asalaamaaleykum gars yi ñoo dikkaat ci suñu nouvelle vidéo dina fàttali yéen a ngi seen canal info et astuce vidéo tey bi nag comme ni nga gisee ci titre bi tey dama la expliquer nan ngay def pour jël sa photo complet par exemple WhatsApp booy dugal benn photo du mën a jël image bi yëpp dugal ko WhatsApp comme par exemple photo profil ñu dem wax na exemple bi WhatsApp léegi ñu dem ci 3 points yi bi nga xam nañ ko mooy booy dugal photo profil ma dem ci paramètre léegi dañuy ñëw ci profil bi nii ñu ko noonu ma cliquer léegi su ma ñëwee profil damay ñëw fii ci photo bii pour daan photo léegi su ma ñëwee am naa deux options caméra wala galerie damay def galerie pour sama photo foofu la nekk su ma demee galerie léegi ma tànn photo yi ci benn photo par exemple ci capture ma ñëw photo capture léegi sama photo yi dama tànn benn photo ñu xool comme par exemple ma jël bii ñeen photo boobu ma cliquer ji léegi boo leen xoolee dafa bàyyi espace ci kaw gis ngeen ci kaw foofu aussi pare ci suuf gis ngeen dafa bàyyi ci kaw bàyyi ci suuf léegi nan laay def ba su ma dugalee te photo profil mu jël photo bi yëpp complète moom laa leen bëgg a expliquer nii dañuy génn application bi ñu dem Play Store ci barre de recherche bi ñu tapé comme par exemple wat comme yi bind nii wat espace crop comme ça léegi ma tapé recherche léegi su ma recherché automatiquement application bi lay indi si léegi man dama ko installé bu fekkee yow installé googu da ngay def installé man installé naa ko pare ouvrir laay def ouvrir léegi soo leen tijjee application bi nii lay mel interface application bi jëmbi application bi nii lay mel léegi man fan laay dem pour tester image wala ma sélectionné benn image damay ñëw fii photo seen foofu photo ci suuf photo léegi su ma ñëwee photo dafa am 3 nouveau sélectionner une photo ak prendre une photo damay jël sélectionner une photo dama bëgg a sélectionner mooy tànn ma dem sélectionner léegi su ma indee fii damay dem galerie léegi su ma ñëwee galerie ma tànn photo bi ma leen wane léegi mooy bii par exemple mooy photo bii gis ngeen ko noonu ma dugg mu gën a leer album ma ñëw moo nekk nii ma tànn ko def prochain fermé léegi gis ngeen boo la xoolee angle bii kaw gi ak angle bii ak angle bi yëpp moo ci biir rond bi bu fekkee nekk ci rond bi da nga koy wàññi nii comme ça nii mel ni koy wàññi zoom bi nii léegi ma zoom baax na nii léegi photo bi pour l'instant normal na léegi fan laay dem pour def ko photo profil gis ngeen fii nii sauvegarder ci suuf sauvegarder ma cliquer sauvegarder dafa am 3 au moins 3 envoyer au profil personnel envoyer au profil entreprise ak enregistrer la photo bu fekkee photo bi ma ko bëgg enregistrer damay def enregistrer man damay def envoyer au profil personnel ma cliquer publicité léegi ma tëj léegi mu indi automatiquement ci WhatsApp bi gis ngeen automatiquement ci WhatsApp bi la mu indi léegi ma def terminer xool gis ngeen su ma defee terminer ma xool fa gis ngeen photo bi da koo jël lépp la jël gis ngeen kaw ba ci suuf allez merci gars yi bu leen di fàtte di abonné di activer cloche de notification en même temps de leen partager ne en même temps di bës j'aime pour moo ñu gën a encourager ñu def yeneen vidéo merci ba beneen yoon